lum leen defa tax te nit ki so xamu num la no koy def num la defa tax ba tax na rek dañoo dalal kenn ak kenn si ñoom rek ñu waxtaan ak ñoom ñu wax ñu lañ xam si kunta ak kunta moy kan si ñoom ak ñoom lan lañ tam si kunta dafa am solo ah suma ngeer yor lay jakar lool fi ben way waxtaan ak mom tuti rek nuyonté ak mom assalamu alaykum señ bi ñu ngi la ziar wa alaykum assalam wa rahmatullah ñu ngi la ziar bu baax di la dolo ziar bu baax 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 nak nga def nak wa nu kebe ma ngi sante yalla bu baax di beugé bu baax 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 ba baxé ñu tour bi ñu ngi la ñu ngi tudda Babacar Diallo Babacar Diallo yow mo suma ni jang na suma yaa Diallo sante lool deug la yow suma ni yaa nga kon ni jaay ziar na la dalal na la ci Block TV Gambie ñu ngi la dolo ziar bu baax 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 jere jeuf dañ ñoo setti sa raka sa xarit sa doom ndey sa lepp muy kunta jino mu nek combo nak di bey waram def lu réussir am Gambia mu nek doomu ndey leket bi nga xamne tay mo de am combat gu reebu yagul ci France ñu ñoo fekk dekkam nak nu ngi kebe nak ko xamul nu ngi kebe rek wala yab nu mu kebe dang fi ak ci wut way so accé di nga xamne fi dekk mu tranga la dekk bu baax la dekk bu nango ay nit nango liggéey la dekk bu am ñaan la ñoo nañ sétsi ko nak mu nek champion ñu sétsi ko joggé combo ñoo fi sétsi ko pour waxtana mo ci carrière yow jëm ji tok lan nga mëna sétsi mom ak lan nga mëna wax ci mom lan nga sét gis ci mom tay ji ma ngay gis ci mom baax ak goré ak tabé ak yaru ak tay ak am respect ci doomu adamay am respect ci kalifa mi am respect ci magami am respect ci rakami ak moromam yi diko di len wax ne la kunta senior nek na ni ko xamna ni ni ku mocc heeb la ci ndungu kebe fi nek na doomi dekk bu nga xamne ci tanef la ci ndungu kebe ñu ko ñaanal yalla lepp lu mu nek rek yenn ko yalla yobbu ci kaw ci kanam ci barke salatu fatiha parce que kunta nek na ko xamne ni ku jere jappale la ku jere jappale lepp lo xamne ni way mon nako ci mom rek war na ko mëna def ci kunta senior te lepp luñ ci tambal rek yalla soti ci katunu yalla parce que djublu wayam man nako yeru wayam man nako ité man nako respectam man nako doxam ci biir dekkam man nako nek na nit ko xamna ni amut munta amut lifin ci biir dekk bi bor bu ko neex mën na tok ci biir ndungu kebe fum dem mën na tok wax ak ñom tay ji nga ñew diñu interview diñu laaj mbiri kunta senior da nga warona dem ci ñi nga xamne ni ñoy gëna nek xalé ci suuf nga laaj leen mbiri kunta senior parce que dafa melni ñun suñu waxe ci kunta senior mën nañu wax lo xamne ni mën nañ ko ñaka gëm sax bu ko ay magam lañ waye nit nak nga wax ko jikom dafa baax parce que mom dafa nek nit ko xamne ni def na li kep ko mu nek ndungu kebe fi jox na la ciiram ba mu sekk mu tutil bopam ba ñep xamne tutil na bopam mu jox ciir ñep ba ñep xamne tam jox na len ciiram lepp lo xamne ni lu bax la ci bindu kebe tankam mu ngi ko def loxo mu ngi ko def poso mu ngi ko def xelam mu ngi ko def xelatam mu ngi ko def kon ko ku jere japp la ñun ñu ngi ko ñaanal yalla ci time bu nekk ñu ngi ko ñaanal yalla fan bu gudda ak wet gu yaram ak yokkute bu nga xamne ni mom la am ene pour def ko ci bindu kebe ak lu nga xamne ni mom la am ene pour dugga ci jublu waya muy mbeur yalla ko ci yalla may ndam ci bor bu nekk ci katunu yalla ak dole mohammed mebet bu bax bu mu am tam ci bindu kebe ñu ngi la yegal ne ñun doomi ndungu kebe ñu ngi ci kanamam ñu ngi ci gannaawam ak bor buñ ko mëna jappalé rek ñun paré nañ pour def ko ci katunu yalla ak dole mohammed ñu ko woné do rus ci bindu kebe fi kunta kinde kunta senior du rus ci bindu kebe parce que lool mom moko ji xagn na mbir nak royu kay la waye mom royu kayam ni la mel dafa commencé rek agagut waye royu kayam yep def nañ lu uppal li ci mom kon mom dafa melni dafa jatt ci yoon bi rek di dox waye dañ la wonné la ba sa ngay ñew ci kanam ñun ñep dinañ xamné kunta senior nu ngu kebe gum duga ñuko interview du laccé ay affaire kunta senior ci kanam tuddi yeen ñi nga xamné ño jog diko interview di laccé ñom ñoy xamal seen bop kunta senior ci biir dëkkam ñu ko ñaanal yalla fan bu gudda ak wet gu yaram ci lepp lu mu sembu yalla nako yalla hagal télévision bu ko topo yalla yalla sotal seen mbir melen kat nak fan bu gudda ak wet gu yaram ñom yokote ba fu aduna fu mu ni way mu di tollu di déggal lool ci ñom diko gis ci ñom ci katunu yalla ak dole muhammed kunta niku bax la niku bax la niku am ité la niku am respect la niku am ciir la ku maye ciir la tam kon tay pour wax ci mbiram deug content na man dama content sax ba nga xamna ni munuma wax mbiram yep parce que suma rakala lu tax ma romba rek mu oma rek ma ñew tok ginañ ko demba bala tay parce que ma ngi mom dembalo won bala tay mom mu ñew judd suma loxo kon man xamna ko bu baakha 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 ba parce que ay magam suma kër baay mo nekkon ay laxo kayam ñun seen kër baay mo nekkon suñ laxo kay kon tay so ma laaje mbiri kunta senior na contane bu baax pour wax la ci mbiri kunta senior nek na nit ku goré nit ku tawé te luum japp duko baay xana nga baay ko way duko baay te ma ngi la yegal na nit ku baax nga nekkani nit ku baax nekk nit ku goré nit ku tawé am yar am tegin am kelifa yu baax
am mboka yu bax am dekkandor yu bax miram du luñ mëna wax tay way ñu ngi la wax ne la miram amut emukay amna commencé way amut emukay niku bax la wa salam ma ngi la neuy di la santa di la ñaanal yalla jerejeuf ni jaay content nañ ci yow content nañ ci yow ndax kula deg nga nga am ne xol ngay waxe tay ji ki sul mel ton non du la jara tok fi di wax ndax am yalla yalla bur ñaka yalla yalla bur waye lu mu ci la te gis nañ ni nga waxe li dafa tax abna bëb ko sitan li na xamne ki roy kay la kuñ jara naw la lo dafa solo ni jaay ñu la jaay jëfal xamna ne wang ci yoon wala ñoo jëf wa ñu fi tay ndax dañ ko ra décor salamu bi ñu nak mom ba guddii inshallah elu ñibi combo tassare ko ci aduna bi ñëpp sétan ko lan moy sa mu jëntel wors suma mu jëntel wor ma ngay ñaan yalla lamb bi ñu jublu ci yan nañ ci am ndam ñun ñëpp yeen ñu nga xamne yeen ñew pour jël lamb bi yan nañ ci am ndam ñun ñëpp ñu ngay gëreum leket mu nga xamne ni mo tié ci loxom diko won yonu lambu ba tay ñu wara ñew di taxaw di wax ne kunta señor ñu ko gëreum diko santa di gëreum kiw tv di gëreum mohammed mohaw gox ñoo mom ñoo fi nekkon di bi tammi xalé xagn na ma nga wax ni waye mohaw mom ci bopam dinañu dégga dinañu gis té dinañu xamé dinañu xam bu tam bu baax waaw dinañu xam bu baax parce que ñoo fi nekkon be yalla gëné ko fi tay mu nekk fa la ñu nekk fi waye lepp ci jamm lañ fi nekk kunta nak ñu luñ ko ñaanal rek lepp luñ duggal yalla ko ci yalla defal ndam lepp luñ mebe yalla ko ci yalla defal ndam parce que xamnañ ne lu bax rek lay def yeen tam ñu ngi leena gëreem di leen santa di leen tatagal di leen wax bismillah ci dekk bi di leen ñaanal yalla fan bu gudd ak wet gu ram yalla seen yokute feñe fi ci katunu yalla ak dole mohammed lepp luñ leen fi ñaanal muy television bi muy kunta muy ak kum mën di doon yan nañ gis suñu bop ci lepp lu ñoo sembu ci lu baax yan nañ ci gis suñu bop ci katanu yalla ak dole mohammed barke maulana cheikh jerejeuf ni jaay jerejeuf jerejeuf ni jaay jerejeuf jerejeuf wa de ngeen ki lu woné ki nak suma ni jaay ndax jallo la sante suma yalla sante de ngeen lu wax ci kunta da ko ak xol té ku sétal ni rek xamné kunta kon amna lu mu jifi nit ki mom lo def rek la la yalla defey motax nit nit rek ngay doon wa do fi am ba sout fi nga dëkk so amal 1 million sax su la mel ton nu wara mel gaay faalu ñu ko waye tay ji tamit suñu fa joggé tamit jogé nañ ci Mr Diallo dañu wax ak kenen ko xamné doomu ndiyam la ñom ñaar ñoro anti mu ci tay mu xalé mu ngi ni tok suma chamoy Block TV Gambia dañ leen sét seen bi assalamu alaykum wañu turbi ak yaay kan assalam man la Aliou Ndiaye Aliou Ndiaye lan nga ci kunta kinte de kinte suma doomi ndey la yaaga ne ndessane bokk ne ni di fanan ndessane every time ñoro andat ndessane dem combo rek mo ñu tagal wax na ko ba nga ñewon ma kele mo suma tiar moy suma andaw moy suma yépp lool dafa for dafa am solo te gis nga tay ji ba Block TV Gambia ñeu diko sétti daf nañu su ngeen ñëwé bala ñuy dem ci kër gi wax ak ñeu ba paré ibn wax guñu mënam dañu né suma cialou frère ni suma am djambe suma magi suma xarit ni ñu waxtaan ak ñom ñu wax la lan lañ xam ci man ak lan lañ gisé lé pour Gambé tamit ak aduna bi xam lan la wélo ñëw yow kunta sa doomu ndey nga fanan ngeen def ñu lepp kunta mi lan nga xam ci mom lan nga yek ci mom waaw baax rek yaatu bu ko suma éboné sin kër yi bénna la bu ko so ñun sin kër mu ngi am fele ci gannaaw bunti kër mon time buma génné fofu lay dem mon time bu génné fofu lay dem yaaga neen luma gis ci mom dal moy baax lool non dal te bu ko so jinama tiranga tam di yeenon yeb tamit yaaga neen ma ak mom trop dal lool forna mu nek champion mu nek brekat bërem bi betna la wala betula tay mu xalé yeen def fal non luma xam nga ñin time bob liñ start won ma mom dañ nekkon di football nak goso goalkeeper la won goso man ma nekkon ci kanamam ya don defend mom waaw mom nekk goalkeeper mo tax ngeen nekk xarit kay waaw wa ya ngay gis lolou ya gana way nak time bob dama ko day gis mom amna amon na attitude bëré touti ni nak waye nak bu mu hal na ma bëta touti nak waye daf lañ juy dal waaw waye Understand na rek. Waaw okay. First day nga gis ne mu ngay bëré arène. First day nga gis ne mu ngay bëré arène. Ya nga diga kunta mu ngay bëré combo. Dafa ra gombe moy first combat. Yo lan nga yek ndax yigon nga ko tamit ba paré lan nga yek lan nga filone ndax yaa fa won tamit wala yaa gi won fi. Non nekuma fa won nak parce que munu mo wona atene waye suma xol ak suma xilaat yeb mu ngi won fofu non. Yigon nga ko. Waaw yigon na ko nak. No def bam daane. Hein? Bam daane no def. Daane big na content na. Waaw content na bu baax mo. Suma doomu day daane na. Dool mo. Ngay ko commencé jël affaire chose nak ki na kon beur la mu def. Waaw kon beur la. Dessa. Dessa lolu forna. Waye dañ gis ne bobu legi mu ngi am combat te ñu bëre ngay daw romance ba paré tay combo. Doone mbeuri nga nekunte juño ken xamuko. Ñu bëre ko xam ba ba roi des armes sama mu ko laaj mu ne nak ko ñu mu def ko bagage yo kunta fitam bi mu am daf ci yaga wala daf ko daf wala yo lan la jomu nis mu na wax non lool mo dafa yaga ci mom mom xatar rek mom dal amut du bi amut ken ku mo tit mom lool mom yaga na ci mom mom wax deug yalla lool mom lu yaga ci mom mom lool forna yo doomu ndeyam nga lepp nga waaw lan nga mu ñu wax lo mu na fatelu ci mom lu lo xamne dafa foni tay mu xalem
Seen keur every time fofu la doon agné because of li problème bi ñom seen keur ñoo doon jëkka préf fi agné waaw waaw rek ñu dem fofu rek agné rek keur gu mag la waaw yaayé gis ñom wona clock rek ñu agné time bo fofu leen de nek rek seen agné fofu rek tassaro waaw deug deug yaatu because su nekkon keneen tamit mën na ma nek di xatal fofu non ba duma fa mëna li waaw luma baax duma xam ci mom dal ma ngi koy ñaanal dal ci lum nek ni yalla may ko ci Jim kunta lañ sét ci Blog TV Gambia yo kunta salan la ak la nga mëna wax ci mom ak loko ñaanal kunta waaw man kunta suma raka la raka la sax man ak broda bi ñoo nekkon di anda ban broda ibrahima ibrahim bo soldat bo nekkon di anda say wa kon nga mëna wax ci mom ah lima mëna wax ci mom da xamna ne dal ku bax la ku yaatu la ko sax ñun ay broda am nañ waye bot suñu dajé da nga fokk ne comme ay morom lañ sa waxtaan every time kaf ak ré fuñ mënu dajé dal dañu nekk di kaf ak ré sa even barki dem rek ma ngi dajé ak mom sérékunda ci goudi ci jabaram so mo dajé ak mom after mu daw téma mu né mo jabaram nako ki time halé lu ma def suñu da mu né dur da mu né disturb yé non so da mom dama nekk na ko xamanté da ku cool la dal amu ben problème koñ bi fi yépp ak naané amna ñepp jamma amna ak ñepp jamma ñuko mag ak ñim mag do mëna xamé ak gaay because of always dal waxtaan kaf ak ré dal lool mo xamnañ ko ci mom bu baaxa ba waaw ba tax na ñu ko ñaanal yalla dal lim jublu dal ci kanamam yalla nako yalla defal ndam yalla may ko ndam bare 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 dal waye xamna ñu ko baax la dal yeah ku baax la yeah de ngeen say lu wax ci mom ñu né yépp séda yu baax la su ko def don tam duñ ko wax ndax ñi kenn momu leen waye def lu baax rek ko or fu mu nekk ni suñ joggé ci mom dañu séti keneen so mag ji kay ñu waxtaan tu bala nga julli ji julli desna 10 minutes desna 10 minutes de ngeen ak untam satina sa dal wa so na dem jaay ko waye yow mom fu mu nekk daf la jina dal la wala jinal gis nga kuñ togal ni kuñ def ko ba disturb satia dalam diko jaay nga diko def lu nekk nga koto bi mom moy lolu nga fum nek ni mom lañ togal ni assalamu alaykum señ bi assalamu alayna neyu di len gëram ñu lay ziar bu baax man demba saxo la tuddu demba saxo wa nu kebe nga fi waaw yow bok nga señu yar kunta waaw xala la ci man de son na la deg na de waaw sa sa la dama daan togn toujours waaw ñu ko sant diko gëram nak waaw parce que xala bu am yar la am yar la amna respect ndissane yegna ay magam ndissane ñun daal ñu ngi ko ñaanal lu sembu daal yalla yalla jappale ko daal allahumma amin tele bi yalla yalla barkel ko amin yalla amin da borom tele bi manam mo bokku nañ dara mohammed wa mohammed moussa sala jangal na ñun ñaar je suis content su la gisee waaw ne suma gaay yi waaw bu nek mi content na ñew fi waaw deug la content da fi dekkam la dekk yaayam la deug la wa yow teji ki nekkam borom bet na la wala betu la dede betul ma parce que bu mu doye xale daf ko daan fonto motax
ne gune mom bu wax lu mbugu rek mu naam bu magé ci loolu la ko yalla pousse motax ñu ko ñaanal da yalla barkel ko suma wax do ci bari waaw xamna ni mu lo wa deg na sablon sax ta dal di jaay rek waaw le yere dama la ngeen re mu na dax jël ben père sol dem de yono waaw est ce que kon ki sol na la kon na ko dama japp ne xala ya la rek loolu do dara waaw nek dafa ko rofé na bu mo ñam mu ko wax nek dafa ay père père la la indil te gem na ne di la ko indil ndax ñaanal la champion la naw la jajeuf baare mo warna man lu passé lol sax ndax xolam xamna ci mom lo xamne passé na lu yalla yalla japp rek yalla yalla barke ci liggey amin la jajeuf bu baax way baana jerejeuf wa de ngeen wa bay ñu jël señ bi ñu waxtana mo bla moy julli bla moy dem julli ñu waxtana señ bi togal ñu waxta ak yow ben 2 minutes waaw de ngeen kuñ jog ci kuñ joge nonu koku tamit wayam la magam la leppam la ñom ñoko yar fi de ngeen wax bu rafet bi assalamu alaykum señ bi ñu ngi la ziar wa ñu ngi la delo ziar bu baax ma leena nay yeen ñepp ndi refel lu seen ñew fi ci ndung kebe jerejeuf no tuda señ bi bu baax ak yow fan nga tamit man ma ngi tuddo alpha dramé alpha dramé wa wa ndung kebe fi la wa ndung kebe fi nga wa alpha tay dañ sét seen raka seen xarit seen jerbat seen doomu nday muy konté jino mu nekk champion mi nga xamné ñepp xamné ña combo ndanan la ño sét ko fi pour Block TV waxtana mom té ku mom télé bi fi la judo fi la yaro mohammed ka fi la yaro ñepp xamné ku ndung kebe ño fi tamit ñu wa ndung kebe di jël rakam di jël xaritam jël leppam tayji lan nga ñu mëna sédé ci jëm ji lan nga ñu mëna wax ci mom waaw loolu dé mom dana ci soor bu baaxa baaxa baax la ñeen ma ci ko xamné ku neexa wax la ndessane waaw boy wi mom mako yar suma ron la nek ndessane lu mu top ni di lambu sax ndessane football la ñëkke dégg na goal ki fala won goal ki fala won jëlal na ma ay cop ndessane boy bu am discipline ndessane boy bu gëm bopam ndessane boy bu fonko ay magam ndessane ta lum sembu ni inshallah yalla dana ko ci may ndab bam contane ñun contane nañ ci mom bu baaxa baaxa baax boy bu am discipline la waaw lolu ni ñi ser nañ bu am discipline la ñi ser nañ ko ku respect fu mu joge ko tam la waaw gëm na waaw gëm na ci gëm na ci gëm bopam la gëm bopam la te ko jox so joge ci dekk bi rek dekk bi jappale te fo joge bu ko faté fa am solo do na ci faté wu fu mu joge de lolu am na solo lolu waaw faté wu fu mu joge respect na bopam trop gëm na bopam gëm na fu mu joge ko waaw ñepp ser nañ lolu yow yow ki mbeureum nekam mbeureum dafa fay beto wala beto ko ngane gol ki betuma daf ko dan foye bu baakha baakha baax tay mbob kay ci fil bi moromam yi kum ci tiye bu la bokke ñak nga ndissane wa lool mom luma sédé ci mom la dañu di wax ci mère mi wax sa doom mu bay suñ doom dor rek dor wa mo tax tamit xam nga dafa neex pour nga ñoo fekk ci nit ki fu dëkk waxtaan ak ay mbokk waxtaan ak ay andi jamm yeen yi lu ngeen waxu ci ki rek kenn du ko xam yeena mëna feñal pour dëkk bi adna bi xamne ku ko séna xamne ki fu mu joggé fi la ki suñ ko gis élé ñu mëna ko jox ci combo dafa am solo waye dila jox jaajeufal dila jox jaajeuf ba paré dila ñaanal dila wax ne tamit lan moy sa fenal bu ko julli jonne ya ngi waaw diko ñaanal rek fu mu bëgga lambo agër yalla dimbalé ko mu ag fu raw bëgg bëggam ndessane waaw am nañ contenté bu baax ci mom te inshallah yalla dina ko jappalé ndessane waaw ne gëm na bopam gëm na ay wajuram ndessane waaw te jambar la tam ndessane waaw lool dal ñu ko ñaanal bu baaxa baaxa baax fu mu bëggar ag rek yalla yalla jappalé jërëjëf jërëjëf señ kont nañ ci yow ñu bay la nga dem ñu xaké nan waaki señ bi jégé ci tout ñu waxtaan tout rek jégé ci nga sañ ñaari bar sañ ci ñaari bar rek comme ça mom fi nga wax ñaari bar rek wa assalamu alaykum ñu ngi ziar wax ñu tour bi rek keba njay keba ki keba njay la tuddo mom ñu kebe la deug keba dañ bu nga wax ñaari bar rek lan nga xam ci ki ak lan nga ko ñaanal ci carrière ki re mo lu mu ko ñaanal ya nako yalla jëmele ci kanam rek sa ku baax la mom mom la wa am discipline mom magam ñu ñay magam len mom ba amul makam bu ne ñepp la jox ci rek mom ku baax la ba ma ko ñaan ya nako yalla may ñab dapa jappale ci suñu ñoom ya nako ko yalla jappale rek wa dem ci kanam ci kaw mo mu amna yar mom lool la la xamna ni mom lool man fi la deug wa ku lon wax non doomi ndey man nu ram lu magam la magam nga wa moy boy mo do won ci kaw ali wu non ko ni yalla yar ci koñ bi wa wa lool na solo lool na solo dila jajeuf bu baax rek ci wa kontan nañ ci bu baax way wa comme niñ ko waxe rek gis ngeen fu mu nek ni wa jajeuf comme niñ ko waxe rek gis ngeen fu mu nek ni ñoo nañ fi ci grand place bi nga ay magam ñoo fi nekk ñuko yar xam ci mom lu bari gis nga luñu wax ci mom lu sédé ñu sédé ci mom rafet na def lu baax rek ak or tat na amul solo nit ki mom fo mu ti nekk rek nekk fa ak nit ñi jamm dafa am solo ndax bës tu ñak ndax bës bi xamuton dina ñew ñaata at tay ji ñu war fe ñew waxtaan te man duma fay pass jall ferri ci ko xamne amul cër ci nit joxul cër doomu adama amul respecté fonkuñ ko dedet ndax niki so amul dress dañ la nga wara am cër da nga wara respect ci doomu adama da nga wara jox cër ndax nit ki cër moy lepp lo mu ndew am lo cër amal millions so amul cër ken falewu la waye so ñeké am cër sa ñep ñaw la kon ñu ngi fi ci nu ngi ba tay jeexagut dañ ñu won fi rek ci place waxtaan ak doomu ndey waxtaan ay maga waxtaan ay kilifa ñu wax ñu rafet ci mom nak
suñu paré dañu déllu ci kër gi mbobeen waxtaan ak maire waxtaan ak sister yi wa tek leen seen baram mo dem ci ñoo Block TV Gambia ñu ngi fi ci nuu kébé assalamu alaykum mag ñu ngi la ziar wa alaykum assalam wa rahmatullah ñu ndel la ziar di la nuyu ak sa gani bismillah ah jërëjëf ñu ngi fi ci nuu kébé nga nek kilifa ci kunta ji ñoo nga nek kilifa ci kunta bu mag ngayen bokande ak bay la mëna wax because sen yaay ay wol la ñoo doon anda ba mag tay ji ñoo setti saraka set sa xarit setti tamit ko xamne tamit akhlu lambu gambia dañ ko nawlo dañ ko sop dañ ko bëggal mu nekk am respect muy kunta ji ñoo kunta kinte bu mag tamit nekk nga bokande ak bay mo tuddé kunta duppé kunta bo bopam tay ji ñoo setti la dañ bëgg wax ñu yo yaay kan no tudda ak lan nga ci gaay waaw ma ngi tudda alhaji modou ndjay alhaji modou ndjay waaw ñu gën ma xamé ci Diom Ndiaye dëkkandu kébé fi di door war am kunta suma rakala gas kunta jinyo mo kunta kinte man ma amé kunta jinyo comme su amé combat man ma dé dox affaire am amo affaire kunta jinyo kunta kinte sa wa man kunta bi la mom because dé man ak brodam ñoo dé anda suma ngon gudé bëcë mom mo né ka bron sobu le amat wa dañ ñëw nak ya dawal na bo fatale ko adi ci gëna amna sen combat yu tombalante won ci leneen cede won man nak mune man ma mom bi mom jox ko su baraka mom bokande bay mu ñu baraka mom bokande bay waye boy bi alhamdullilah sante yalla bu baax deug la bëd na jaama xam nga am na respect tayit ku nexa waxal la wa man mom amul moy tir ci mom man dede te mom tamit xam na ne mom su amay combat gis mu ci gënaawam amul lu moy ragal te inshallah rabbi fuñ bëgg mu aga su bayul loxom su teggu tang fu ko tek dina fa agata inshallah du yaga sax inshallah wa jerejef ñew nañ fi suñu kewé sess la nga wax ñu lo sul waye kunta bi lo ñu mëna sédé ci mom lo xamné comme ci ay jikom la wala ci arène bi lo xamné tay ji gis nga ko ci mom ni su ko défé nga ci mom tamit su téyé dina am lo xamné loolu la ñëpp di ut ci arène bi ok lo mëna sédé ci jikom lo mëna wax ci jikom xam nga dama dama da ngeen nek ko bari jam bo foga téyela ku toy you know mais boy bi beurna jamu xamna bu chaaxa jeexi xamna fu mu tollu nit bu ko dañu dañu dima togn ba gis ma change ma kanam rek dina bro change na te tan na waxal tamit nak deug deug bu gëna mboka bu gëna family lu am xam nga bu nga gestu fi mo lol da sut fu mu la comme fu mu tek tankam bu ko teggu du yaga dara ñu la nek na roi de gambie te inshallah lol ñu ci dox inshallah te du yaga sax inshallah su wé so tay ji mu nan ko mom Block TV fi la tousano muy mohammed yo xam nga ci dara yow ni ñu mëna wax lu bari ci mom fi la tousano fi la yaayam judo fi la tousano fi la xam fi la fexam ba tay ji ñoo set ci rakam set ci ko xamne wolere ki bayam ak yaayam ay wolere lañ day and bu rafet yag tay ji ñoo set mom télé bi ñoo set télé bi nak muy dem fu nek america angleterre fu nek ñepp diko salam Block TV tay ji lan nga mu wax tay ji ndé gërëm bi delu gënul gal gi paré mu melni soti sék def tay ji ñoo set ci bi li du hasard lañ nga ma luma mëna wax nak deug ndax mamar ka suma ongul la man suma ongul la waaw because time bobu nonu mo mag nak waaw deug la waye dañ dan and ak mag mom su wata school rek man suñu kër ñoo opposite won suma mam moko yar muy mam comme mo yaayam ñun ben famille lañ mën ak mom waye tam bokku mënon defar auto ko taxal nak ya ma understand moto ma ba nga lu mu ne moto gata auto gata yi ni daf ko won liggey dañ dan dem do yobu ben ci ben ci gënaaw kër gi ni seen gënaaw kër ni amon ben sant ak mo ne ko fofu tam bo dañ da bay fi mboxa su demé def dañ day out bante bi xonci ko ni defar ko bam nice su ko liggey moto rek da nga fone no bi tuwa bu mo fa jaar ak li fin am poti mew yi ni daf ko dey mëna tangal doko defar ci moto nako xarañ la no ma hok xawon dañ fa mo wona dara rek because dafa yagar li fin ci affaire ndoyam tay tamine ku bëgg dekk bi la man suma oncle la degen tante nekut oncle ay fradu dajé day ko kolé mako ma dem nuko ya nga dem suma dekk degen tante bo video kol ma ci yoon war ngeen dem sax ba seen kër sax ngeen interview fo non dem na ci kër gi waaw de jël nañ fofu yeb won ni waaw ma sha Allah suma ñay ku baax la nak ku bëgg nu ngeebé la tay xamna ne mom fi la yoro waré mu ñew tamit ku ngir rakam ci wa gis nga ko mëno gis nga ko di la ñaanal ya rek yalla may len jamm may len wer fu fuñ bëgg ak yalla agal len lool lañ bëgg wax ñu lan nga gis because ki bëregul combat yu bëri way ñu bëri xam nañ ko tay ji tok na luma tuyé stress bëru ya ñu nak di daw wala mo nek di tanatu yow because yeen sister fam ñu fa démé ba lay ko waaw xam nga ki so xolé jëmam bi ak atam yi dañ outé jëmu jëm ak atam ki gënu ko ndaw la na ci dogu xam na ki légui la rek waye
morom sa tax beurut dana beure baay ba du beure morom ki dana beure baay ba du beure morom tay tamine fu gaay de xol du fofu nagn ko jox xalé la nagn ko may chance mu beure nagn ko jox chance mu beure ñun fu nekk ni ki warna mëna beure grand combat ay mbeur ñoo jëlé Sénégal dañ indi ñi beure fi yo ban beur nga fone ci arène bi ki war nañ ko jox mo fu nekk ni ñaari mbeur la gis nañ ñoko ñoo moy nakala ya jame ak ki naka xam tan kapte yende roi sa ngeen mo ko jël boy man xam tan suma ko jox suma mbeur la degin tan wa suma ko jox mo jël mo esiko si leket are ki ko mal leket mu top xam tan kay ma jël la nga jox la baga xam tan ko xale mu ko suma jëlé ma ciop la ma ngi leni gis xala ma gëna de romb rek mu top ko ci stade xam tan du ko jël de ki dama am fidde luma la won ni tele lay waxe xam tan du jël boy bi la su ko jëlé boy bi dana ko dan té luma gëna jax leket lolo leket mu ne ma ki mu ne ki moy man may mom ndax leket amna mo emission bara aduna bi ñu ko sétan fu nekkal toj mo tamane so jëg ci la gëssi mom lay ñëw té lekkat ñu wara ñëw ci kanam yo ki ni xam nga xam ak ki ba fi tan fan la ko jëlé way jaxal na ki fu mu juddo ku fu juddo am problème ben kuy xaptal su nekk ci arène bi waaw fu mu yoro suma ko o sa duma gis fu mu juddo ku fu juddo ñaka fit té ñun ñu ko yar tamit dañ la def lo xamni dang ko def nga def ko joy nga def ko rek dang ko def bay fos ñun fofu lool mo nekk fi ñun xalé bu juddo ñu ngi fi ñu la tapel la dedet amut nu ngay fi xal goddu fu jëlo tapet digeenu sa bo len dugo yobu ci aram ñu defal lool ak lool deug la lool mala ko wax deug la tay inshallah rabbia yalla man dama bayon lamba dama wonako na bayna lamba han waye mom neena ma suma combat mané ko suba na ñaan yalla mel ndam waye luma mo taw yu bass lamba mané ko tane ko ci ponkali da ko ci ponkali dama honestan boy bi man xamna ko baxa baxa bax diko ñaanal yalla rek yalla mu ñoko ci ndok ba fu mu bëgg ak yalla agal ko ba su bo dañ xamne dominu gëbe genn na te dal fu mu waxe nga dog ma moy promoteur yi mbeur ñoo jël leen jël Sénégal na indi fi ñu bëre ci fini fi lour bo fu jël Sénégal lour bo mu ngi muy Gambie fini dañ jox boy chance Gambien bo cede fi ñara mbeur Sénégal ñoo joggé ñoo bëre ci Sénégal lamb comme bi yaako du domi Gambien du def lolu domi Gambien ñoko fay lu nga fay Sénégal do ko fay Gambien bi te la bëre li nga bëggo bu baax ah ñun ñu lamb lay xam di ñu na ndu gisal dem ci albi France albi di sétan lamba man fu la dem walaji lamba fini ñom xam nañ ci lolu nono waye nañ ñu jox ponkali man xam dal la soxla wala balaka ki naka sori xam dal wala boy bi ya jam xam ya jam kunde ki da ko dan fi gay fight ko gay ya bagage lolu suma karam la ta doon raka mo ñew defal ko lu leer inshallah rabbi te lolu du yaga sax ñu ngi la sante di la gërem di la jaajeufal di ne te dañ ko wara décorer salam bu yu nañ fa nek nañ fa nek ba guddi inshallah ñu gëna yaata waye sante nañ la gërem nañ loy ñaanal wa rew mi loy ñaanal wa ñu Allah ñoo ñaanal waaw di len ñaanal yalla defal len jamm yalla musal len musal len yalla musal len ci setan may len xaas beuri xaar bu set may len wër gu yaram jangor yu ne ci rew mi yalla wajj gëne ko fi moko fi mëna gëne yalla ko yalla gëne suñu gëna gaawé go sam ni la yalla natal nawet bi ñun bu ko ñun ay baykat len bay lay am xam nga ya ko fi jaay rek kepp ko xamna ya xol nga ci wala am gan ci gañu yalla def so xol bi loko mëna muñé barke baxu yalla yëndëf yeen ñi fi ñew tam yalla may len katam bi ngeen dello ba ngeen di fi ñew dekk ba ñu na amna am nga station nu ngey fi ni xam nga ñu leen jox xibaar yi ngeen jokkalante ñun suñu gëna gaawé inshallah jërëjëf bro gërëm nañu sax bu baaxa baax mo warka diko ñaanal yalla fu mu nekk yalla dafa ko fa jaamu mo family am di nuyu yaaya mam aji bom ku bëgg gëtt taaf la nak bu gëna ko def ak ciuko ak xobirat xobirat jërëjëf okay jërëjëf baay jërëjëf wa si kanam wax ñu lan nga sax suñu ak lan nga ko ñaanal wa tour bi lañ bëgg nga wax ñu señ bi man modou ndjay modou ndjay fi nga dëkk nu ngi kër la dëgg reñ wa lo xam ci saasu na saas kana baax rek 15 years man jëm bunti kër di liggéey musuma gis mo mer lissane musuma gis mo am stress lissane te luma gëna neex ci mom bëggu dëkkam lissane ki ku bëggu dëkkam la fu mu dem rek daf dé woné na mo man nu ngi kébé la dëkk fu mu dem rek ba ci fier bi sama ngi sétan ben limi ci tip top bi ku bëggu nu ngi kébé mo nekk ni te nik doom adam so bëggé sa dëkk rek ñëpp lay bëggu lo moma gëna neex ci mom doom adam no nga wara mel fo dem rek da nga wara woné na man nu ngi kébé la dëkk te mom fu mu dem rek ben ñaar mo la nu ngi kébé la dëkk lu mu gudi daf lay wa nu ngi kébé waaw lo rek la am luma ci wa jërëjëf way ndjaajata jërëjëf ziar nañ ñor daan na wala lan la xolal gël ci sa kaw waaw arbitre lu mu wax arbitre lu mu wax barbe lu mu wax kunta si ñor ak bégé nañu xaar arbitre lu muy wax nañu xaar arbitre bi lu muy wax neena len genn di len
arbitre waaw kunta señor danna borom gersuma danna gersu aw gersu